Maktoum Prod. Yenni abonné gul, abonné len gaw. Ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf. Ñu joggé ci indi al insan al muntasib. Mom ngeen di wax Homo erectus. Mom tam mo ci top di évoluer touti. Ñettelu position ba ci la al insan al hadiq mom ngeen di wax Homo neanderthal bi ñu doon wax légui ñu joggé ci nak 4e position al insan al hakim te moy adam sogo ñew te mo di l'homme cromagnon bi ñoo wax mais mo am setlu bu ñu setlu mu taxal ñu tuti dinañ ci ñew ci détail yi ci xam nga yalla alquran waxna la iqra bismi rabbik alladhi khalaq khalq bi waxna la big bang waxna la ndox yi ni mu génné waxna la minéraux yi waxna la végétaux yi waxna la les animaux deuxième étape mu wax la côté l'être humain donc khalaq al-insana min 'alaq motax thumma allah yunshi'u an-nash'ata al-akhirah wa laqad 'alimtum an-nash'ata al-ula ko an-nash'ata al-ula moy première partie bi première étape bi ñu leen waxon an-nash'ata al-akhirah moy bi nit ki nak wara joggé ci rasu goday yi pour ñew nek nit bu civilisé bi da moy l'homme sapien bi ngeen di wax l'homme cromagnon presque xolal yele yep mu commencé il y a combien de milliards d'années mais l'homme moderne adam c'est depuis combien de temps 6000 ans mais la création de adam jour bi ko yalla créé yépp composé wu biñ ko sété ci horaire cosmique c'est le 13 octobre dox len date bi le 13 octobre hein 4004 avant Jésus-Christ à 9h le 13 octobre 4004 avant Jésus-Christ à 9h du matin qui le bind Adam bu ciak bi lolo tax laqad khalaqna al-insana bu mujibi fi ahsani taqwim mu ciak lol mu di ko wax ni ko khalaqaka fa sawwaka fa adalaka fi ayi surati ma sha rakabak mu dal wat ci letter le tour ka gun yalla nena ko luma la dessel mu ni ko bind na la te buma neexon bañ la bind mais ma bind la buma neexon it bind la nu ma neexe bayila waye ma bind la yemale la ba sa forme dàq forme yi ci des fa sawwak fa adalak ma équilibré la lii dal yeneen animaux yi ndax ñàkk xalaat ñàkk conscience yow du la dal ndax équilibré naa la fi ayi suratin nag ma sha rakaba lu ci des mais yamul fofu d'abord motax iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam ñewat pour en place fofu moy wa 'allama adam al-asma'a kullaha neena nak
ma xam ni nak ñom jamono duñu dem jamono xam xam la né na ma préparer adam dox ko asma yi nga xam ni yépp ñoy origine yi pour que mu mëna interpréter sen langage ko déggé ñu lay laaj awadim yu dëkk yi est ce que daan nañu wax parce que amul won importance parce que bobu ay langue de signe ñom ci lañ daan waxanté merci langue de signe pour wax la ni la yalla moko jëk tudd alaj'al li ayatan قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا وكم هي لغة السين إلا رمزا دونك فوفل يالله كما سيدي تودا أي لغة السين كنك علم آدم الأسماء كلها في الأسماء كلها ki la théorie yi génné ci la langue yi génné te al asma'a kullaha ba mu ci joggé ar rahman 'allama al qur'an khalaqa al insan 'allamahu al bayan comme 'allamahu al bayan logique génné na te bu logique génné dana mëna véhiculer idéologie motax allamahu albayan kon bobit bokku ci yimu terele nit bu ñettel ba sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fa sawwa walladhi qaddara fa hada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa kon nak sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka liyusra kon nak fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkar man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa ñu kon nak ci sa nuqri'uka fala tansa bato wayatajannabuha al-ashqa fofu la sagesse commencé al-hikma sagesse beit mo dem ba véhiculer la sainteté ndax sabbih isma rabbik parce que bu sainteté amul at-tasbih du man am la mon ko sabbih bakkal bakkal njaak te lu diin ñaga kon nak sabbih bakkal bismi rabbik bakkal ñaa way al a'la sabbih isma rabbik al a'la bakko lu ko ñepp dekk alladhi khalaqa fa sawwa mo bind way fexna ba le mo bind yam ko waray الذي قدر فهدى مو يمالي سيت لو كي نلا تا وار واي يمو تا مو خامني بو نيت جوبول دو ام سانس واتي ديني يوني يوننت واتي تيري ما قدر خلقا قدر خلقا وهدى خلق الذي اخرج المرعى باتاي دي لين تيرال بور باج سين جور يوي اخرج المرعى فجعله غثاء نحو اسم يالا دي موني ما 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 ديف بيردور لا تاتوي لا تاتوي
amnu mu jari waye ba toyay ba amatul njari nit ma def na ca wow kon ñax mu toy amna fu mo jariñ mais ñax mu wow ku ko weddi ne te bes ki jot saxar ba ñam ngol waxin la kon nak ko xol yoyu yep mu jaar yalla neena ko kon sa nuqri uka fala tansa illa ma sha Allah kon bobu ci la sagesse commencer sagesse bi véhiculer sainteté donc ngeen xol évolution bi bu jëk bi moy allama adam al-asma langue yi genn langue yi mu fexé ba théorie genn ci bu ñaarel bi moy ar-rahman allama al-qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan donc mu jox ko logique logique bi véhiculer les idéologies ñettel bi sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fa sawwa walladhi qaddara fa hada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa sagesse dugu véhiculer la sainteté Maktoum Prod yen ni abonné goul abonné len gaw ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko jangene jeuf